asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm waa ay ca ñu dem ci recette jeudi yi xam ngeen ni jeudi ferme Gandiole la spécial ferme Gandiole lay doon sama gars yi de maa la ko wax site internet bi rek bu ngeen ci duggee www.fermegandiole.com wala ngeen am application bi si seen téléphone bu leen ko fàtte fa la bagage yi nekk de ay produits 100% made in Sénégal qualité supérieure laa lay tegal nii sama gars yi donc mi ngoog Alphie Cuisine ak ferme Gandiole chaque jeudi lay doon ak les recettes spéciales ferme Gandiole ay ba ñu dem tey ci recette tey bi. asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm waa tey jën moo ñëw de ba yëg ngeen ni ferme Gandiole am na ay jën ok tey dama am dorade grise ak baar lañ koy woowe waaw tey moom la ñu fas yéene am defar daal dafa lakk ko def ko ci four bi saaf sunu ay banane plantain daal defar ñànkatang waaw mareem am na tuuti diwtiir ñu defar benn soosu soble bu ñor boo xamante ni dana am yeneen bagage waaw tuddee ko nag c'est bon c'est presque bon sax laa koy tuddee parce que yoxos beeg ñoom seen demu ci waaw koy yoxos beeg ñamatoos yooyu nga xamante ni day dem c'est bon ak ñoom bëgg a jët amu si moo tax daal c'est presque bon daal laa bëgg ñu tuddee ko waaw koy mi ngoog lii bled la dama ko junnoon ñu waroon ko def ci supp bi fàtte ko mais neex na trop ci sunu plat bi nga xam ne moom la ñuy togg waaw lépp la yàlla rek waaw koy sama gars yi bu ma la yaa mayee ñu yeggali rek waaw comme moom booy def vocal mi ngi nii rek toog lëmbi kër gi waaw koy nañu tranché sunu ay jën ana ñi bëgg dorade bëgg jën yu baax tey le jeudi recette ferme Gandiole numéro yu baax yaa ngi jàll affiche yaa ngi jàll waaw koy bu fekkee daal namu leen lekk ay ginaar ak ay saucisse ak ñoom merguez jël leen daal jën yi nga xamante ni ferme Gandiole teg na ko ci marché bi da ngeen di teel a woote def seen ay commande ñu daal di leen livrer fu ngeen nekk ci Dakar 500 francs ngeen di fay livraison waaw koy léegi nag sunu jën dañ koy mariner waaw nañ ko mariner ba mu saf nee naa la ñu defar benn sauce soble bu ñu togg tey du ma defar genre sauce mooyo bi mais plutôt damay togg sauce bi bled bi nag di ngeen ko fekk ci marché yi dafay xaw a nduróog épinard nee naa la bi ma ko fi defee xaw na sax tuuti bëggëj comme amuñu bëggëj waaw ñu jël ci famille verte bi rek wut sunu bled daal di ko ciy def waaw togg moom foog nga sopp di dugal yoo xamante ni bokk ci benn yoon di ko ci def waaw ñu dagg sunu céleri dagg sunu poivron vert dagg soble pour soosu soble bi mais avant loolu ma mariner parce que jën bi dama koy bàyyi mu mariner le temps que may pare sauce beeg saaf banane plantain bi ñu daal di koy dugal ci four bi léegi am naa fi tuuti nokkos waaw bii Marème moo ko defar waaw def na ci ay poivron ak ñoom laaj yéen a ma gën a xam daal nokkos ok léegi boo tibbee sa nokkos mi ngoog daal di def sa tuuti sauce huître sauce soja def dëwlin def xorom def quelques épices mën nga def épices spéciales poisson yi nga xamante ni abi spice am na ci am naa pimiento piquante mu andi tuuti saf kaani waaw nañ ko ci def boo bëggee lekk kaani itam nokkosal ba mu saf waaw nokkosal ba mu saf xam nga jën moom marinade bi dafay yomb waaw du soo menul comme ginaar menul comme ndawal waaw léegi nag su ko defee ñu daal di xorom def naa ci tuuti coriandre en poudre moom ngay gis noonu mu ciy dem su ko defee ñu daal di def dëwlin waaw mélangel nag waaw ñu mélangé daal di koy sotti ci suñu jën bàyyi ko fa muy mariner waaw marinade bi di dugg ci biir chair bi waaw kay ñu xamante daal def connaissance waaw xam nga jën ak marinade moom fuñ tasee kër ga day neex limon bi laa fàtte woon di nañ ci doon ñaari limon jën day am limon ok su ko defee nga jël sa temps mariner bu baax ruq-ruqaat yooyu yëpp dugal ko ci waaw bopp jën beeg xar-xar beeg tranche yeeg dugaleel fépp nokkas waaw kay sama gars yi baa ñam ngeen charcuterie ferme Gandiole yi waaw saucisse de dinde yeeg de canard yi de lapin ak yeneen yu bees yi nga xamante ni ferme Gandiole teg na ko ci marché bi waaw kay pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo tàmb di fa dem min ngeen ay produits ferme Gandiole nouveauté bi daal mooy saucisse yi ak merguez yi nga xamante ne ak boulette de dinde yi au fromage prêt à l'emploi da ngay jënd rek togg xam nga loolu noppale na waaw kay yow boo nekkee cours d'idée mën nga sax bàyyi ba 18h woote ferme Gandiole yónnee la ko waaw kay nga daal di defar sa reer bu jaar yoon waaw fekk xale bi rek di ma may ma yeggale
mais lu ngeen fi dégg rek la yàlla waaw mi yéen miin ngeen la yaa waaw kay jël naa tuuti kaani waaw dagat ko ak soble bi xam nga c'est bon dafay am kaani mais comme ñun ñemewuñu kaani maa ngi Marème ñëpp ñemewuñu kaani Marème chéri maak ñemewul kaani waaw kay te comme xale yi dañuy lekk waaw koñ bonus baa ngi nii lii benn potage la pour le yaawat Mohamed waaw ak ñi nga xamante ni ñoo am ay bébé Alphie cuisine def na brocoli am na carotte am na soble am na poireau carotte ak pomme de terre donc moom laa rosi bàyyi ko ba mu dooree ma def tuuti xorom daal di def ndox bàyyi ko mu ñor moo tax ma wan leen ko noonu après dama koy mixé léegi dagat nañ suñ tomate soble beeg céleri bi ak poivron vert bi ñu daggoon ak tuuti nokkos moom la ñuy mélangé def ci citron def ci sauce huître def ci sauce soja moom tamit mariné ko ba mu saf laataa ñu koy dem togg waaw su la neexee soo amee nokkos mën nga ci def su fekkee da ngay lekk kaani itam waaw jëndal kaani guana bi wala nga jënd kaani cuqule waaw wala nga jënd kaani sadam waaw dëbbal ba mu mokk def ci pour ñi nga xamante ne dañuy lekk kaani waaw mi ngoog léegi nag li ciy des mooy ñu teg suñu marné suñu pool wala cin bu ñu am rek waaw daal di tàmbalee togg sauce bi et puis ñëw saaf banane plantain yi laataa loolu mën nañ ko dagg ku nekk nag ak ni ngay daggee sa banane plantain am na ñuy def bu rond bi am na ñuy def bu gudd bi comme ni ma ko def am na ñoo xam ne dañuy def bu allongé bi maanaam verticalement lañ koy dagg am na ñu koy fijet ba mu sew waaw dagg ko ba mu sew mucc comme macédoine saaf ko essayé leen boobu neex na surtout boo defee genre c'est presque bon yi waaw koy dëwlin bi soxlawul muy sens tuuti huile d'olive Espagne la ñu nekk xam nga fii moom huile d'olive moom waaw comme ndox la fi mel waaw koy ñun huile de tournesol yi la ñuy jël di ko saafee suñu ay fataaya waaye huile d'olive bi moom ca ñamba ndax seeru fi benn yoon ba pare ferñeent yu baax la yoo xamante ni suñu yaram daf koy soxla waaw di utiliser huile d'olive tam dafa baax surtout suñu maman yi ak suñu maam yi nañuy faral di am butéelu huile d'olive ci kër ga pour defar ay salade ak genre ñam yi mel nii bled bi mooy ñëw fekk si noonu soble bi ñu mariné moom it rosi ko du yàgg ci taal bi parce que damay garder croquant wu soble bi waaw léegi suñu saafee bled bi ba mu ñor lu toll ci 5 minutes suñu fayee gaz bi ci la ñuy soog a def tomate fraîche bi tomate bi duma ko togg parce que moom tamit muy ñëw andi fraîcheur bi waaw ci c'est presque bon bi nga xamante ni tey daal moom lañ fi laal tuuti waaw koy ñu ngoog waaw koy sama gars yi bu leen fàtte télécharger application Ferme Gandiole bi wala ngeen dugg ci site internet bi pour passer seen ay commande jeudi cuisine yi nii rek lay demee waaw tey nee naa la Ferme Gandiole jën yi la andi ci marché bi waaw ngeen fas yéene am ay jën ay tëllu jën yu baax yoo xamante ni am na Ferme Gandiole wala ji jën bu sew bi nii jënu fiiriir yi nga xamante ni moom laa andi tey lépp am na Ferme Gandiole waaw koy nañu bàyyi sauce bi ñor waaw koy nii lay mel bu ñoree ba xomb nga fay sa gaz daal di jël tomate bi nag def ko ci mooy andi ñeex bi comme ñànkatang lañ koy booleel tomate bi duma ko togg waaw léegi lan moo def ñu sunu potage bi ñu mixé pour bébé Alphie cuisine yi waaw mooy plus bi mooy bonus bi waaw koy mu ngoog mixé nañ ko donc dafay vert ak brocoli biñ ci def naa brocoli def naa bled bi nga xamante ni moom laa utilisé ci c'est presque bon bi waaw koy léegi nag mixé nañu tàppali ba mu saf xale yi genre layaay yi dañoo bëgg lu saf moom gune gi ñam na lu saf rek mënutoo am mu lekk lu lewet waaye yàlla baax na ay ca ñu saaf sunu banane plantain mooy avant dernière étape bi avant ñuy ñëw ci jën bi mi ngoog léegi soxlawul tamit dëwlin bi di sens buñ ko fa fekkee benn aller retour waaw benn aller retour ba ñu am coloration bi ñu bëgg daal di retirer def ko ci papier absorbant mu naan dëwlin bi excès de dëwlin bi waaw koy bii huile de tournesol la bii du huile d'olive waaw bii dëwlinu huile d'arachide rek wala huile de tournesol ngay jël léegi jën bi lax na waaw koy marinade bi dugg na ko bu baax nañu taal sunu four position grill teg ko ci grill bi plate bi di nekk ci suuf mën nga ci def ndox question boobu dafay ñëw souvent lu tax sama four di saxaar lu tax sama dugalee ginaar bi kenn du dugal nii rek nga bàyyi muy toq ci plate ci fond bi nga xamante ni mooy four bi moo tax sa four di saxaar soo tegee jën bi ci grill bi plate bi ci suuf da nga ciy def tuuti ndox waaw koy taal bi ci kaw nag bi ci suuf du tàkk waaw koy mu andil la effet lakk bi nga xamante ni mi ngi mel ni sama fourneau laa tegoon ci balcon bi waaw koy lii bu tombé loon été waaw nga dëkk ci genre kër yi nga xamante ni di nga mën boyal waaw da ngay dégg jàmb këriñ bi ngay roog rek bàyyi ba mu xonq nga daal di jël sa dorade teg ko ci waaw koy mu ne cas waaw léegi ñor na sama gars yi nañ jàll ci dégustation bi waaw koy ñii lay demee chaque jeudi Alphie cuisine ànd ceeg Ferme Gandiole andi leen ay recettes yu neex yoo xamante ni sama gars yi dañ koy xaar ci commentaire yi
waaw ci commentaire yi lay demee Léa nee na mi ngi leen di xaar ci commentaire yi waaw kon Léa mi ngi leen di def un coucou ci tataawam ñi koy biisu yépp ci commentaire bi jaajëfal naa leen sama gars yi bàyyi yéen a ngi seen sama t-shirt yi ci nekk ci Alphie shopping waa cliquer leen ci jënd nag ah sama gars yi foog ngeen jënd de jàpp ci combat bi waaw jënd leen seen ay tablier jënd seen ay peluche jënd seen ay oreiller wala ngeen jënd seen ay t-shirt personnalisé ak ay phrase Alphie Cuisine ci Alphie shopping jaajëfal naa leen sama gars yi bu leen fàtte abonné wu on se donne rendez-vous ci commentaire yi comme ni ñu koy defee saa su nekk jaajëfal naa leen ba beneen jeudi ak ferme Gandiole bu leen fàtte numéro yu baax yi fii la nekk application bi